kon ñu ñëw ci koor kan moo ko faratal ci ñun kañ la ko faratal ci kan la ko faratal kan moo faratal ci ñun koor yaakaar naa ñëpp xam nañu ko kenn réerewul ko kenn réerewul ne yàlla suñu borom subhaanahu wa ta'ala moom moo faratal ci ñun weeru koor wax ko ca biir alqur'an wax ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yónni woon ci ñun moo ngi wax ne kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun man yàlla maa faratal ci yéen ngeen weeru koor comme nu ma ko faratale woon ca xeet yu leen jiitu woon ngir ngeen mën a am ragal yàlla kon yàlla moom moo faratal ci ñun ñi weeru koor comme nu mu ko faratale woon ca xeet yu ñu jiitu woon ñu déggee ci ne kon koor du ñoo ko njëkk am waaye xeet yu ñu jiitu woon tamit yàlla da daan faratal ci ñoom koor waaye nag bi ñu xoolee danañu gis ne ñoom seen ak utee na ak suñu ñu xool jël kenn rek misaal bi ñu xoolee koorug yonent yàlla Muusa xam ne alqur'an moo ñu ko nettali wa waa'adna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla borom xam-xamu tafsiir yi ne nañu yonent yàlla Muusa dafa ñaanoon audience pour dajeek boromam yàlla ne ko na nga woor fanweeri fan jiital ko ba pare daje ba mën a am yonent yàlla Muusa daldi fanweeri fan yoo xam ne daf ka jokkale guddi ga ak bëccëg ga yépp da doon ko xam nga ne loolu ute na ak suñu koor gi ba mu fanweeri fan yi ba pare nag gémmiñ ga am xet mi ne nag sama xetu gémmiñ gi rus naa ak daje yàlla léegi xaaral ma socc ko ndax xet gi deñ mu daldi jël soccu gémmiñ ga ba mu soccoo yàlla ne ko dangay kafaara socc góog nga soccu dolli ci yeneen fukki fan mu nekk ñeen fukki fan ndax xet gémmiñ góog mu dindi te yàlla joxut ko ndigal mu dindi ko ndax gis neen rek ci xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne xetu gémmiñu nit ku moo gën a neex fa yàlla parfum misk xetu gémmiñu nit ku kon dafa neex ca yàlla dafa neex tamit ci malaaka ya loolu nag yàlla bëggutoon mu deñ moom mu dem dindi ko loolu moo tax yàlla digal ko mu tegaat ci yeneen fukki fan ndax mën a amaat xeetu gémmiñ googu dajeek yàlla ku nekk xam na ne koor gi utee nag suñu koor gi ndax ñun ni ooree fajar bu fajar xare la ñuy commencé ba fu jant ba sooyee bëccëg gi la ñuy waaye duñu guddi gi te suñu tamit gën saa bari fanweeri fan lay doon gën saa niw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent koor gi nag kañ la ko yàlla faratal ci jullit yi ñi commencé di ndax ba lislaam déparé la wala déedéet koor gi yàlla ko faratal ci ñaareel at ca gàddaay ga mooy gannaaw ba nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ne Makka jëm Madinatul Munawwara bam fa demee ba am fa at ba ci ñaareel at ba ci weeru Shaaban mooy baraxlu ci la yàlla sooga faratal ci moom koor kon dañ ci xamee ne l'islam juddu na ba am fukki at ak benn ba ca fukki at ak ñaareel ba yàlla sooga faratal ci jullit yi ñu weeru koor lii nag jàngat bu rëy mu ngi ci boo xoolee borom xam-xam yi dañuy wax ne durant bi nga xam ne yonentu moo ngi Makka benn aaya mostu wàcc di wax naan lii dafa dagan lii dafa xaram hada xalalun wa hada xaramun déedéet aaya dagan ak xaram digle ak tere yàlla nga ko commencé ba yonentu demee Madinatu Munawwara kon yàlla mu ñuy jàngal ne mbir bu nekk dangay tabax fondement bam digar ba pare nga soog a teg ci kawam boo xoolee fukki at yoo xam ne yàlla moo ngi tabax ngëm yàlla ci xolu jullit yi njëkk mu leen di wax naan leen lii dafa dagan lii dafa xaram déedéet fondement la doon def di leen wax gëm leen yàlla di leen xamal naka la ñuy gëmee lan la ñuy gëm ak lan leen dut gëm aaya yooyu kese ñoo doon wàcc gannaaw bam demee ba xam ne nag léegi nag seen ngëm dëgër na mu soog leen di wax lii daf leen ko lii bàyyi leen ko
ku nekk xam na ne bala ngay mën a wax nit nan ko defal muy def wala nga ne ko bàyyil mu bàyyi day fekk mu gëm la ba pare bu la gëmee ba gëm nga dëgër nag lépp loo ko wax ne ko defal dina ko def lépp loo ko wax bàyyil dina ko bàyyi ndax loolu boobaa dafay yomb ci moom kon koor gi yàlla ko fartal ci ñun wax ko ci alquran wax ko yonent sallallahu alayhi wa sallam te ñaareelu at ca gàddaay ga ci weeru baraxlu mooy Shaaban koor gi àtteem nag mën nañu wax ne fardu ayni la ci bépp jëmm joo xam ne mat na mukallaf te attan ci koor fardu ayni biñ ko waxee mooy loo xam ne jëmm bu nekk yaa ko mën a defal sa bopp mu wér ni ki julli mënoo toog fee ne nit ki julli waaleel ma koor tamit koo xam ne koor daf la war mënoo toog fii naan ko oraleel ma dafa war nag ci képp kenn koo xam ne mat na mukallaf te attan ci koor kan la koor di war nag ak kan la kooram di wér yooyu atte yooyu ñu ngi ci ñëw ci kanam waaye ci jëmmi koor la ñuy wax atte bi farata la ci bépp jëmm alquran wax na ko sunna ñëw na feddali ko dëpp borom xam-xam yi ñëwaat dolli feddali gi ndax yonentu moo ñee xamal ne koor gi ponk la ci ponki lislaam yi juróom wax nañu ne ponki lislaam yi juróom la suñu waxee ponk nag mooy bu fekkoon ne lislaam mbaar la ñu ne poto yi nga xam ne ñoo téye mbaar ba juróom la boo ci màbbale benn rek xam nga ne mbaar ma dina am problème benn côté bi dina jeng te bu jengee moom boo moytuwul te daanu la jëm koor gi nag ponk la ci ponki lislaam yi juróomi ñi fàttali leen juróomi ponk yi mooy lan mooy tudd baati ñaari seede yi dëggal yàlla dëggal yonentu taxawal julli génne azaka or weeru koor ak aj mag ci ko xam ne am na kàttan gi am man-man bi or gi nag ku toog bañ a or lan mooy atteem dañuy xool lan moo waral bañ a or ga dafa weddi ne koor warul wala moom moo téye boppam ne duma ko def wala tey dafa manul moo tax deful ko fekkee ne dafa nekk ku njëkk gi mooy koo xam ne dafa weddi ne koor gi warul kon ko dañuy wax ne dafa weddi lu sax ci alquran sax ci xadis sax ci dëppook borom xam-xam yi kon dañuy wax ne ko dafa weddi yàlla yéeféer la dafa weddi li ñuy tuddee almaalumu min addiini bi darura yoo xam ne yaxu alquran ñëw na ca di ko saxal kon ko dañuy wax ne dafa weddi yàlla dafa murtad dañu koy tuubloo ñetti fan bu tuubee baax na bu tuubut lislaam daf koy rey koo xam ne nag weddiwul ne koor gi dafa war waaye moom dafa lànk rek bañ a or mën na ko waaye ak ñàkk jomam moo ko tere or koog moom kenn du ko yéeferloo dañuy wax ne fasiq la mooy dafa génn topp ama koo xam ne nag ñàkk oram mooy feebar la dafa am tawat gu ko tere mu or amul kàttan gi ci mën a or yooyu danañu ci ñëw leeral ko ci kanam kan la lislaam may mu ñàkk or yan ngant mooy tax lislaam may la nga ñàkk or ak yan la dut nangu danañu ci ñëw ca kanam leeral ko waa yonent mi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla joxoon alquran faratal koor ci ñun yonentu ñaata koor la or borom xam-xam yi nettali nañu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti weeru koor la fi fekke weeru koor ya lu mu ca or mu manki moo ëpp lu mu ci or mu mat nee nañ juróom-ñetti weeru koor yépp daf ka or mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mooy 29 jours benn weeru koor la mësa or mu nekk 32 jours mooy fanweeri fan kon fii tamit jàngat bu rëy moo ngi fa yéen lay xaar ngeen wax seen jàngat ci suuf commentaire yi koor gi nag gannaaw ba ko yàlla faratale ci ñaareelu at ci gàddaay gi faratal jullit yi ñu or nu ñu doon ooree ci njëlbeen ga bokkut ak ni ooree léegi sa njëlbeen ga yàlla ba muy wax naan dafa faratal ci jullit yi ñu or ba yekki ci wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin daf leen mayoon tànnaloo leen kum neex nga or
kum neex doo or waaye dangay lele mooy dangay saraxe lele nag ak nu ñu koy defee danañu ci ñëw ci palasam daf leen mayoon ñaar yi kum neex nga or kum neex nga saraxe donte ne man ngay or sax bu la neexee nga ñàkk or saraxe waaye ca gannaaw ga la folli lool mooy ba aaye bi ñëwee faman shahida minkum ash-shahra falyasum aaye bee nag li ñu ci folli am na lu ca des danañu ci ñëw ci palaasam leeral ko moom tamit bi ñu ci yegsee lu tax koor gi ñu koy tuddee ramadan arab da daan faral di wax ne ramidatil ardu mooy suuf si tàng na ida stadda xarruha ñi ne lu tax ñu tuddee ko ramadan ñenn ci borom xam-xam yi nee na li annahu yurmidu jawfa saimi ndax dafay lakk biiru ku or da koy tàngal dafay lakk biiru nit ku or dinga ko sell comme boo ooree sa biir bi dafay tàng ba mooy waral xeeti gémmiñ gu di génn ci yow ñi ne nañu déedéet li annahu yurbidu dhunub ndax dafay lakk ay bàkkaar nit ku or koor ga dafay lakk bàkkaar ya ba bàkkaar ya jeex ca moom nee nañ moo tax ñu tuddee ko ramadan comme ni nga xamee ne boo fekkoon safara fi jël dara sànni ko ci mu lakk ko ba mu jeex nee nañ koor noonu lay lakkee ay bàkkaaru nit ki ba mu jeex ñii ne nañu déret arab dafa yoroon ay weer wu dekk bu ñëwee rek ñu tuddee ko waaye jamono ba nga xamee ne ñoo ngi tuddee ay weer bu ñëw rek ñu utal ko tur weer bu ñëw ñu utal ko tur weer bi nag dafa ñëw tolloog tàngoor boo xam ne dafa jéggi dayoo arab tuddee ko ramadan kon lii la ci borom xam-xam yi wax